mbokk yi asalaamualeykum ñu ngi dellu si am ak yéen jotaay ci waxtaan ci tolluwaay réew mi ak ci xew-xew réew mi di leen gërëmati tey ñu ngi waxtaan ak yéen ànd ceeg mbégte gu rëy ndax ñu ngi sant yàlla am nañu tan bu baax a baax suñu wér-gu-yaram am nañu péex gu rëy ñu ciy gërëm ñi nga xam ne ñooy waa kër docteur ak seen taxawaay di leen ci gërëm yéen ñëpp ci seeni ñaan ak seen yitte yooyu lépp yàlla boole moo ñu may tey ñu mën a togg ak yéen ci péex ak tal pour waxtaan ak yéen waxtaan gi nag ñoo ngi ko waroon waxtaane jëmale rek ci woote ci taxawaay gi nit ñi war a am ci li ñuy dëgmal muy ëllëg gannaaw ëllëg ak bu soobee yàlla le 3 avril ci li ñu woote nañu manifester fépp ci Sénégal ba Macky Sall xam ni Sénégalais yi ànduñu ak moom manifester gi nag ñépp ci war a ànd manifester bu ñu jàpp ni manifester yi affaire ndaw ñi kese la wala affaire Pastef kese la déedéet li Macky Sall bëgg bu ko amee kenn ku ne fi nga toog di nga toog matt sa baaraam bu cax la ñu xeex ñun ñëpp ba ànd ba yegg si fii ba Sénégalais yëpp am yaakaar ni lañ doon xaar boobu ba léegi fukki weer ak benn gën saa gudd moo ci des pour ñu mun cee commencé koo liggéey ba ñëpp gis àdduna yëpp gis ni Sénégal ay ndawam la keneen mën ak la ñeneen mën nañ ko loolu la Macky Sall bëgg a fànq tey moo tax bu kenn jàpp ni mbirum Ousmane Sonko la mbirum diw la wala diw Ousmane Sonko xaarewul dara ci politique salaire sax bëgguma ko ci politique yàlla mi ñu tiim ak weeru koor gi yéene gu ñu am ci réew mi rek bëgg liggéeyal réew mi jaamu ci yàlla ba waa réew mi yëpp gis ni la ñuy seenu feneen wala la ñuy uti feneen ndekk yomboon nañu suñu biir réew loolu la Macky Sall ak li mu àndal benn yi mu àndal bëgg koo jaarale ci justice moom lañ ne tey dañ ko bëgg a fànq ndax dinañ ko nangu moo tax yow taximan bi yow baykat bi yow étudiant bi yow menuisier métallique bi yow ouvrier bi yow kii yow mii di jigéen gi ñépp laa boole woo ñu bañ a sàggan ba Macky Sall noggatu ak nappaate gi mu nekkee foog ni mun na tiital Sénégalais yi ba kenn dootul ñeme yëngu loolu bu mu am mucc li ko mën a dindi nag mooy askan wi bis bu xamee dooleem xam mën-mënam xam ni xajul ci kenn xajul ci Macky Sall xajul ci police am xajul ci gendarmerie am gis ngeen tubaab yi la ñoom amuñu ko tey ab français bu toogoon liggéeyul sax am na lu muy fayeeku weer wu ne loo xam ne mun na ko permettre au moins mu fay location ak dund te tey ñoom ñi ngi génn di xeex suba ba ngoon jot ñuy xeex yu métti parce que rek dafa am réforme bu ndaw bu ñu bëgg a jàllale pour ne léegi dootuñu retraité ak 62 ans waaye 64 ans la ñuy retraité waaye xanaa ñooñu dañoo war a gën a bëgg seen bopp bu ñu toogee dégg ay nit di essayer dugg ci xelu ndaw ñi naan leen ku fi dee yaa perte ak nangam dama naan xeetu njaam googu moo taxoon tubaab gi noot suñuy maam xeetu wax jooju mooy nangu tënk sa bopp ci jaam moo taxoon tubaab bi noot suñuy maam génération bi ñu toll nag weesu na loolu dañoo xam ni réew mi rek lañu am amuñu feneen amuñu beneen nationalité bëgguñu ko sax réew mi nag doomu réew mi koy defar te bokk na ci li koy defar ci doomu réew mi projet bii ñu leen andil joxuñu leen xaalis saxaluñu leen lem menacé wuñu leen mais di leen won benn ngeen di gis ba tey ñu am yaakaar ni ñu nga ca cappaandaw Macky Sall ak ay juge ak ay procureur ne ñoom ñooy taxaw ne tey loolu du am ci Sénégal buñ ko nangoo rek ñun ñoo nangu ñu tënkuñu ci njaam moo tax nag ñu ne na ñëpp génn suba le 29 gannaaw suba le 30 ak le 3 avril bu ñu kenn essayé boole kenn ndax da ngay dégg ñu naan waaw ñoom respecté wuñu république bi ndax date bi kenn waru cee manifester Macky Sall dafa respecté république Macky Sall suy tëjaatee daf ci xool luy 3 avril ak luy 4 avril suy dóoraat ak suy dóor nit ñi ay bal daf ciy xool ban bés ñu nekk dama ne ku mën a xeex na xeex ku mënul xeex na maadu ci li ñuy xeex
waaye kenn duñu tënk ci yooyu. ñenn ñi dañ naan waaw 4 avril feetu armée bi la kon weeru ko ñun 4 avril kenn tuddul 4 avril 4 avril suñu 4 avril ñun ñëpp la te armée bi kenn ëppale wuñ ci kenn gënuñoo fonk armée bi ñun dañoo xam lan mooy armée waaye li ñuy xeex bokkut ak loolu te gëm naa ni li ëpp ci armée bi ànd nañu ak ñun ci li ñuy xeex dama gëmmu ko sax dama cee am yaqin moo tax bu leen kenn dugal ci débat yu amul solo bu ñu deltoo gannaaw rek mooy may nañu Macky Sall fu mu jaare ba faw te kenn dootul noyyi ci biir Sénégal kenn dootul am afiya looloo tax nag ma ne waxu procureur sax taxu ma woon a jóg waaye procureur dafa wax loo xam ne ay wax yu teguwul ci dëgg la may wax sénégalais yi nag procureur bi doon wax tey muy baaxum ku ma xam la ma xam ko daanaka sama mag la ndax yàlla dafa def rakkam bu mu bokkal ndey ak baay doon sama xaritu benn bakkan lenke ñu ànd jàngandoo première année ba 4e année université bu ñu jógewaan université ñëw vacances Thiès këram cité la bi dama fa daan dem toog rakk ji da doon ñëw seet si ma ñu dem ba mu doon affaire famille day ñëw fii sama kër daan na fi ñëw daan naa ñëw këram fii à côté procureur baaxum bi waay juróom bu jigéen feebare ñu entré ko fii Ndakaaru sama jabar moo doon togg añ chaque jour ñu yóbbul ko suñu yaaja ba keroog ñu ko yàlla moomee kon kooku xamantewuma ko su ma waxee nag waxuma ko pour yoole waaye li tax ma wax ko mooy won Sénégalais yi Macky Sall ni mu bonee ci justice su Sénégal ni mu munee jël nit wàcce ko ba ci suufa suuf imma dafa am ay dossiers yu mu téye ci yow doog la fal fi mu la fal nommé la fi mu la nommé ne la li ma bëgg ngay def wala mu am lu mu la dig ci xaalis wala ci alal nga topp li muy def foofu la justice bi toll. tout justice bi yëpp nag waaye ñëpp xam nañ ni magistrat yi bañ yëpp tey sonn nañ ci justice bi gis ngeen mouvement bi passé ñi doon bañ ñëpp jël nañ leen sànni leen fu sori jël seeni nit teg leen ne leen li ma bëgg ci Ousmane Sonko nga may defal mooy warul nekk candidat en 2024. baaxum bii bu toogee tey di wax mel ni ku ma xamul di essayer gëmloo Sénégalais ni man Ousmane Sonko terroriste la dama naan àdduna lu doy waar la. waaye noonu la Macky Sall mel ak justice ñi fi jox cër yépp ndomb tànk bu tax ñuy wax ci justice bi ku xam seen jaar-jaar ci wàllum magistrature di nga xam ni foofu du woon seen place. dossiers yi ñu am yépp ci biir magistrature ñëpp xam nañ ko baaxum xamante nañ bu baax ànd nañu ñaani jabar toog nañu naan ataay def nañu lépp moo tax moom li mu wax xam na ni du dëgg moom li mu wax bu ñu daje woon léegi li may njëkk mais sama rak comprendre ma rek li mu wax ci boppam xam na ni du dëgg xam naa ni ay mbokkam yi ma séqal man buñ ko déggee tey am nañ lu leen métti te àdduna dara jarul yenn yi waaye ma dellu si li mu wax baaxum dafa wax ni benn man ba léegi ñemewul waxul sama wax de man ci li mu wax ni dañ ma doon essayer faagaagal wax na ci El Malick li mu bind wax na ci presse li mu bind waaye ñooñu ñëpp balaa ñuy wax man maa njëkk a wax man maa ne dañ ma doon essayer faagaagal dañ doon essayer faat sama bakkan te ñi ko def waa police la xam nga man li may wax dama koo ñeme man raayantuwuma laqatuwuma li may wax dama koo ñeme ndax koo jàkkaarloog mu taxaw yor li mu yor pompe la ko nga gis ko nii ci biir bët man kooku kenn duma ko nettali Maître Ciré Clédor Ly gis na ko Guy Marius Sagna gis na ko kon naka la ñu mën a nee man ma génn ne dañ doon essayer faat sama bakkan te ñi ko def waa police la waaye man porté ma plainte moom procureur yéeguma fu mu autosaisiro mu dem di jàpp ay nit di leen tuumal di wax loo xam ne dara du ko ba ci kanamu yàlla ndax yargasi bi mu tudd yargasi sama rakk la di ànd ak man ñëpp gis nañ ko su ma nekkee ci oto bi sax yenn saa yi mooy taxaw ci kaw yor drapeau bi su may tukki moo may gunge ba aéroport ba ci avion bi ndax comme aéroport lay liggéey am na droit dugg mooy taxaw ba escalier avion bi yargasi ngay gis mu taxaw foofu kooku confiance bi ma am ci moom lu mu ma jox ma lekk lu mu ma jox ma naan
Bakhoum ñëw taxaw ci kanam Sénégalais yi naan Yargassi moo jël benn liquide def ko ci benn mouchoir jox ma. Yargassi li mu def ci liquide bi ñu sànnee lacrymogène yi ba mënuñoo xoole vinaigre la jël vinaigre def ko ci benn mouchoir ne ma président am nga taf ko sa bakkan pour mun a noyyi. loolu bokkul ak policiers yi liñ ma sotti mu ñëw taxaw di wax lu dul naka su dul noonu ñu dem jël doomu jàmbur ji dem dugal ko ci kaso bi ba pare mu naan information judiciaire la ñuy ubbi. may leen procureur waxul dëgg li ñuy nëbbu ñoom ak li ñu ragal waxaguñ ko ndax nun liñ ci war a def nañ ko. comme mbir mi biñ ñu ko sottee am na lu bari loo xam ne dafa tisoon ci suñu yére man ma xamoon ni fii boo ko fi yóbboo ñu def pression ci laboratoire yi la ñu war a dak yóbbu génn nañ ko réew mi te nee nañ ñu fan yi dinañu am résultat ci analyse yi ñuy def nañu xaar bu dee nee nañ ñu produit bi du dara ñu xam ne du dara kaani la rek bu saf waaye bu dee produit chimique la ñu ne ñëpp produit chimique lañ ñu sotti te produit chimique boobu mënoon na faat suñu bakkan tentative d'assassinat la man maa ko wax. kon loolu muy premier contre-vérité boo xam ne Bakhoum wax na ko tey ñaareel bi nee nañu wër nañu fu ne pour am sama dossier médical ñoom lu ñuy doy sama dossier médical ñoom amuñu droit laaj sama dossier médical. dossier médical secret la ci anam yu ndaw a ndaw yu xaw a diis sax yu xaw a jafe la yoon mun a may ñu accéder dossier médical jàmbur ñuy convoquer ay médecins di leen bundu xatal fii may wax ak yéen nii tembe sama benn médecin docteur Bouros dañ ko convoqué waat tey convocation bi yëpp mooy ban façon faj nga ko defal lan moo ko dal ndax defal nga ko certificat médical pour mu bañ a dem procès yëfu ñàkk fayda yooyu lañ doon laaj samay médecin man bi ma duggee ci hôpital bi laa xam ni comme état saay-saay lañu yor état wuyu la seen yoon newul ci loi moo tax ma ne leen ku dul samay médecin bopp du ma jege su dul woon sax loolu man fi ma toll ci dëkk bi nag fi ma toll ci politique ak ñi may rëbb ñëpp xam nañ ne nag sama yaram du ma ko jox n'importe qui dama am ay médecins yoo xam ne ay ati at maa ngi ak ñoom moo tax bi ma duggee ci hôpital ba dama ne waa hôpital ba seen plateau médical bi la ñu soxla waaye nag am naa samay médecins ñoom laay woo ñu ñëw xool ma samay médecins ñoo ñëw spécialité bu nekk orthopédie ophtalmologie nu mu tudd pneumologie médecin généraliste yépp dama woo samay médecin ñoo ñëw xool ma la ñuy bind ñu bind ko bu may jógee ci hôpital bi bàyyi ma fa sama dossier médical parce que su ma ko fa bàyyi woon dem nañ ko jëli te duñ ko teg ci yoon sama dossier médical mi ngi nii moo tax procureur li mu doon liir xaw ma moo ko créé xaw ma fu mu ko jëlee sama dossier médical mi ngi nii ba may jógee ci hôpital ba ñu bindee li ñu bind bépp ba médecin bu nekk def li mu war a def damaa jël sama dossier médical génne ko andi ko sama kër gii maa ngi ko tëj sama biir kër nee na liir na dossier H23 00167 ñoo xam fu ñu ko jëlee peut-être li fa nekk mooy la ma fay ci chambre bi ma occupé waaye sama dossier médical de bu soobee yàlla du procureur du juge du kenn koo xam ne di nga xam li nekk ci sama dossier médical bi ba tax ma ne nag ñoom lan la ñu tiit ak lan la ñu ragal woo nañu waa Bio 24 ak yeneen laboratoire dégg naa naan leen ndax dañ fa yónnee ay analyse lan la ñu ragal ñoom ñoo ñu sotti ab produit nañu bàyyi ba produit ba analyse yi ñëw ñu xam lan moo ci nekk waaye koo xam ne portéwul plainte yónneewul nga waxaw ko foo ko autosusuré entendre loo ko ngay woote ay conférence de presse di wéje ji di wax loo xam ne amul bopp amul genn lii du magistrature lii du justice lii banditisme judiciaire la moo tax nag duñ leen bàyyi ci loolu docteur Niang mi ñu jàpp di ko pamti may wax sénégalais yi man docteur Niang musuma koo gis benn yoon laa mës a wax ak moom ci téléphone cité kër góor gi laa dëkk clinique am jege na ma keroog bi may jóge fële xaw naa sonn bi may egsee fii ma ne leen nag yóbbu leen ma ci clinique ba mais wool leen ma samay médecin ñu ñëw waaye docteur Niang gisewu ma ak moom dafa xëy dem Fuuta amoon fa dëj wala lu mel noonu waaye comme mere woon nañ ko mere gu yàgg yéen a ngi fàttaliku moo fi njëkk a feeñal seen tappale yu ñu doon def ci Covid 19 bi moo ko fi njëkk a feeñal moo fi njëkk a wax ni
li nga xam ne xaalisu réew mi la ñu koy jëndee matériel médical di koy bu ci hôpitaux yi nit ñi dañ koy génnewaat di ko jaay ci marché bi boobu ba léegi nag ñu ngi ko guuxal di xaar fan lañ koy jekkoo moo tax ñu andi coow li naan ay non assistance à personne en danger di ko woo naan ko yaa hébergé Ousmane Sonko du citoyen sénégalais amul droit dem ci clinique bu ko neex ak hôpital bu ko neex kon lii lépp tappale la tentative d'intimidation la te du sotti waaye procureur dellu si waat na nee na dafa wax ci mbirum ay nit yoo xam ne ay terroriste lañu dañoo fas yéene woon teg ay bomb éclater ay bomb ci Sénégal waaye li gën a yéeme ci mbir mi procureur nee na ñoom de benn lunette rek la ñu yoroon benn genre caméra fetal sax yoruñu ko nee na dañ doon wër di ut ay fetal dem nañu jaww bi ak xawma fan di ut fetal te nee na ay professionnels lañu yoo xam ne ñii MFDC la ñu bokk ñii ay commando la ñu woon yu nekk ci armée bi te ñooñu fetal sax yoruñu ko ñu ne ñooñu ñoo waroon a taal réew mi xam nga tàppale weesuwul loolu waaye li ma bëgg a waxtaan ak sénégalais yi Macky Sall li mu bëgg du ko am ndax féewale sénégalais yi ci wàllu weesoo bi mu nekkee président ba léegi ci loolu la nekk seetlu ngeen ni li ëpp ñu jàpp lañ leen jàppee mooy seen sant méngoo na ak santu Joola wala santu Casamance tey Sénégal ku fi nekk Casamance te bokk ci Pastef rek boo moytul léegi ñu laxas la pourtant Pastef Mbàkke la ëppee doole ka Casamance Pastef Saint-Louis la ëppee doole ka Casamance Pastef Ndakaaru gi la ëppee doole ka Casamance manifestation day am ci Mbàkke doo dégg ñu ne kenn ab terroriste nga musul am kon lii mu bëgg du ko am nee na ki doon organiser manifestation yi Bignona moom la ñu jàpp fi mu ne nii xaar leen ba prochaine manifestation ngeen xool Bignona ndax du gën a tàng sax yeneen manifestation yi kon nañu bàyyi tappale bi Macky Sall fukki weer a ko fi dese na takk ay bagaasam te tàggatoo te dem ci jàmm. mbokk yi li gën a firndeel caaxaan ak tappale gi nga xam ne moom la procureur nekkee mooy moom ak Macky Sall ak Ismaïla Madior Fall nee nañu léegi daal dañoo am yitte ci Ousmane Sonko ak ci wér-gu-yaramam ba bi ñu déggee ñu naan am na ñu ko doon essayer faagaagal ñu naan dañuy def l'enquête goo xam ne ndey mbi léegi déposé wul plainte def na déclaration ba léegi ñemoo ñu tudd déclaration yéeguma foo xam ne moom autosaisiru na ñu ne ña ngay def l'enquête may fàttali procureur ni dossier yi nekk ci table am bëri na lool dossier bi ci njëkk mooy dossier suñu sœur Mariama Sagna nga xam ne faat nañ ko fi ci anam yu ñaaw yu lu ëpp juróomi at ba léegi justice waxu ci mars 2021 faat nañ fi fukki bakkan ak ñeent Macky Sall ne woon day ubbi l'enquête ba tey jii kenn déggul l'enquête dem na ba tubaab yi américains yi Nations Unies ñëpp bind nañ ci loolu ne ñoom alkaati Macky Sall yi ñoo tiire bal ci kaw nit ñi waaye ba tey jii déggoo ci justice wax ci Fulbert Sambou ak Didier Badji nga xam ne réer nañu ci anam goo xam ne yëm na sénégalais yépp muy lu métti ñu lànk sax ni autopsie du am ci benn bi ñu jot a gis néew bi gaawantu dem paraxee suul ko ana l'enquête procureur nga dellu si ci François Mancabou nga xam ne waxambaane bu wér te dëgër dugg seen loxo ci wér-gu-yaram ñu génneel ñu néewam ana l'enquête procureur nervi Macky Sall yi nekk ci dëkk bi ñu leen di wane bis bu ne caméra yi ñu takk seeni badge police yor seeni jaasi ak seeni fetal di song nit ñi ana l'enquête procureur kon procureur xam naa sa xel ngay foye moom mënoo fayee suñu xel ñun amatu leen crédibilité ci Sénégal mënatu leen wax au nom de la justice parce que injustice ku koy wër dëgg ci yéen lay ñëw man mii di wax ak yéen rek ñetti plainte déposé naa ko ci sa table ñaari ci ay avocat ñetteel bi ci procureur bi fa ne woon balaa yéen ngeen di ñëw ana seen enquête yéen daal leen neex ngeen di def foog ni dañ leen di bàyyi noonu rek balaa may dee nag ngeen ne dafa am commando bu leen doon rëbb bu leen doon pexeel bëgg a dal seen kaw ñun de yéene wuñ leen ko ndax ñun ñëpp jàmm lañ leen yéene yéenay fitna di dal suñu kaw rek waaye yéene wuñ leen ko waaye nag jàmm dañ koy mayante
nu ngeen doon ay magistrat ay nit dong ngeen. donc lu ngeen def ci keneen mu métti ci moom bu ñu leen ko defee mu métti ci yéen. dama ne doomu jàmbur yi ngeen di jàpp tegu leen ko fenn dul bëgg lu neex Macky Sall di leen tëj ci kaso yi di leen takkal ay bracelet électronique ab yi ngeen di def chaque jour foog ngeen ni loolu mun ngeen ci dëkk ba pare mucc ci mënul ne. dossier yi ñu leen di monteloo fu askan wi amee yaakaar ci projet politique ak projet de société ñu jël ñeenti magistrat ne leen yéenay dakkal loolu foog ngeen loolu mun ngeen ci dëkk ba pare mucc ci. vous mettre contre la volonté d'un peuple tout entier pour plaire à Macky Sall ba pare jàpp ni loolu mun ngeen ci mucc ñi leen di nax ne leen mun nañ leen assurer protection dañ leen di nax rek de ndax xeex bii peuple bi di xeex du xeexu benn fan du xeexu benn weer te ñun ak yéen ñoo nekk fii biir Sénégal menacé wu ma kenn nag waaye dama leen di dànkaafu ngeen xam ni tooñ baaxul loraange baaxul. dañ leen ce peuple sénégalais moo leen di fay pour ngeen atte te ngeen ragal ci yàlla xool ci peuple boobu su ngeen solee nag seen malaanu politicien dem toog di jaamu Macky Sall di ko defal li mu bëgg dina am fu muy toll bis bu réew mi yëngoo dina dal seen kaw yéen it te it Sénégal yi sonn nañu te fitna yi fiy juddu yépp depuis les années 90 ba léegi fitna yi fiy juddu yépp ci wàllu politique loxo magistrat mi ngi ci gannaaw ci décision boo xam ne ki koy jël leer na ko bi mu koy jël ni décision bi waru koo jël mu jël ko dem toog jàpp njàmburam foog ni nit ñi mun nañoo continuer muñ loolu. procureur comme politicien la ni Macky Sall di politiquer mooy bi ñu commencé ba léegi ñu ngi xool nu ñuy def ba jaxase Pastef ak kilifa diine yi waaye gis nañ ni lajj bu doy waar ndax tey foo dem ci foyer religieux yi bu élection jotee man coalition bi ñuy bokk moo koy gagné li ci feeñ ci élection législative yi weesu wane na ko du Touba du Tivaouane du Kaolack du feneen ak feneen waaye comme politicien la dañ koy waxloo ñu ne ko demal ne dafa am ay xale yu doon waaj a def ay attentat pour dal ci kaw ay kilifa diine mën naa giiñ ci weeru koor gi ñu nekk nii ni procureur waxul dëgg moom ci boppam xamul ñoo xam na ne waxul dëgg moo tax ñii dañoo dangereux ci réew mi ndax nee naa leen Macky Sall li gën a sensible ci ay nit lay fooye mooy bëgg a jaxase nit ñi ci wàllum diine wàllum waaso wàllum xeet wàllum région mooy li gën a danger te loolu dara waral ko lu dul bëgg a toog ci nguur rek may feddali sénégalais ni procureur baaxul ak ni ma ko xamee moom xam na ni moo tax xale yi gis naa bi muy wax ñuy commenté naan ko yow bu yóbba mun ngaa dem naan ndox ndax wóoroo moom ci boppam digganteem ak boroom xam na ni waxul dëgg te kilifa yi muy essayer manipuler kilifa diine yooyu xam nañ ni moom waxul dëgg Sénégal yi koy déglu yépp xam nañ ni waxul dëgg àdduna bi yépp xam na ni waxul dëgg waa lii lan moo ko jar ci àdduna moo tax ñu dellu di woo sénégalais yépp nag suñu plan d'action bi ñu tëraloon waxoon nañ leen ni fi mu toll nii tembe autorisation ñàkk autorisation suñu nee dañuy marche dinañu marche déposé nañ ci territoire bi yépp am na dégg naa fu ñu nangu am na fu ñu bañ rawatina ndakaaru gi mooy wax waa ndakaaru ni ka dinañu manifester bu soobee yàlla le 3 dinañ manifester le 29 muy suba dinañ manifester le 30 muy gannaaw ëllëg dinañ manifester le 3 incha allah kenn mënuñoo boole kenn wax naa leen ko léegi lañuy manifester xeex suñuy droit ak suñuy àq Macky Sall li ko tere nelaw fi mu ne nii mooy défilé 4 avril bëgg na ñépp ne cell ba moom mun a def défilé bu rëy a rëy te lim ci jublu mooy gën a nappaat sénégalais yi won leen ni jënd naa ay ngannaay yu bëri ay chars de combat ay mété ay lëli défilé ba kenn ëppale wuñ si ndax fête de la nation ñun ci nation bi lañu bokk waaye calendrier Macky Sall du yóbbu suñu calendrier man mii dañ maa convoqué gannaaw suba ci tribunal calendrier bi
changé wuñu ko. Pourquoi ñun ñuy changé suñu calendrier ci leneen ak leneen? moo tax ma ne nit ñi bu ñu sàggan ba Macky Sall am li mu bëgg na ñëpp génn massivement na affaire yi gën a tar. dañu ne manifestation pacifique jàmm la ñu woote, am nañu droit génn dox parce que constitution bi moo ko bind. bu ko Macky Sall buggee tere nit ñi nag lépp lu am ci loo xam ne dina andi xëccoo, dina andi pëccëxoo, Macky Sall ak policeam ak gendarmerie ñoo koy andi. lii muy def ni nag foog ni mën na fees bëtu nit ñi. may dalal si xelu Sénégalais yi, Macky Sall prison mii mënul arrêté sax 2000 Sénégalais yóbbu leen prison. fi mu ne nii prison yi fees na. lii mu jël jamono ji naan ay bracelet électronique di ko testé ci waa Pastef yi te li ciy jubloo waayam tam mooy fexe ba wane ni isolé na Pastef. may wax ni mënoo fexe ba isolé Pastef ndax Pastef dafa ànd ak Sénégalais yi d'abord, dafa ànd ak askanu Sénégal. askanu Sénégal moo porté Pastef ci boppam waaye Pastef dafa ànd ak opposition bi ñu ànd di xeex li ñuy xeex def benn say. moo tax mënoo muusa ki waane ba isolé Pastef bugg a gëmloo ni Pastef mooy parti bu violent, mooy parti bu fippu. déedéet, dafa fekk Pastef nga singali moo tax Pastef taxaw jàkkaarloog yow. waaye opposition bi yépp ñoo ànd tey fas yéene jeexal nguuru Macky Sall. kon lii lañu bëggoon a waxtaan ak yéen ci lu gàtt. di wax tamit ni ndaw ñi bu affaire bi dem ba yóbbu leen ba ngeen fàtte dem bindu ji ci liste électorale yi. na ñëpp dem bindu ci liste électorale yi. na ñëpp dem bindu ci liste électorale yi. parce que loolu moo leen di jox ngànnaay gi ngeen di xeexee ba su élection ba ñu mën fa jëlee Macky Sall wala candidat am ba fiy toog ndax moom amul droit nekk candidat. ñu duma ko dès le premier tour, ñu abal ñu may réew mi jàmm ak afiya ñu defar réew mi. may daaneel nag ci dalal xelu ñëpp. damay gis léeg-léeg ñu bind ñu naan Sonko dañ ko ñi ko wër ñëpp dañ leen a isolé, Sonko wéet na, Pastef la ñu bëgg a sonk. Pastef kenn mënulu ko dara gannaaw yàlla. Pastef kenn mënulu ko dara gannaaw ma ay at a ngi ni Macky Sall a ngi jéem. du tey jii nga xam ne fukki weer moo des ci mandaam la Macky Sall di mënal Pastef lu mu ko mënul woon démb. fileeg Ousmane Sonko ngi dund yor bakkan bu soobee yàlla nañu xam ni Pastef kenn mënulu ko dara. kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ñu gën a yokk taxawaay bi gën a yokk ndëgër laay bi.